mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaaru météo yi leen ANACIM fas yéene faram-fàcceel li njëkk si xibaar yi nag mooy ab xibaaru ganax ju bu ñuy xaarandi ganax soosee nag buñ ko nattee mën na yegg ba 3 mètres si biir géej gi ganax soosee nag dina tàmbali aljuma bu 6 heures jotee si ngoon dem ba dibéer si guddi bu 11 heures jotee si guddi ganax soosee nag ñu ngi koy xaarandi si diwaan yëpp yi nekk si tefes bi lu ko dalee Ndar Ndakaaru dem ba si Petite Côte bi wàcc sax ba si Casamance ñu ngi ñaaxaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seeni bopp ak seeni jumtukaay li des si xibaaru météo yi nag comme lu ko naataal satellite bi di wone ab ngelaw si jógee ca tugal ngelaw soosee nag di gàddu seddaay ngelaw soosee dina wéy di wàcc si réew mi rawatina si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar Ndakaaru wàcc ba foofee sa Ziguinchor ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme ni ngeen ko gisee daanaka asamaan su amul ndiir dara la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi seddaay si nag dinañ ko ràññee si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar dem Thiès Ndakaaru Mbuur wàcc sax ba Ziguinchor ndax température yi daanaka dina jógee si fukki degré ak juróom-ñaar si yenn gox-goxaan yu mel ni Ndakaaru Mbuur Louga Ndar dem ba ñaar fukki degré ak benn sa Ziguinchor bu ñëwee si digg réew mi foofu tamit seddaay guddi si jëm fajar si tamit dinañ ko fa nemmeeku ndax température yi daanaka dina jóge si fukki degré ak juróom-ñeent si diwaan yu mel ni Diourbel dem ba ñaar fukki degré ak ñett si diwaan bu mel ni Sédhiou bu ñu ñëwee si foofee sa penku réew mi dinañ gis ni tamit daanaka du ko tax a tàng loole ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom sa Kédougou waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñaar la ñuy xaarandi foofee sa Tamba sa Matam ak sa Bakel foofu daanaka seddaay si tam dinañ ko fa ràññee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett sa Matam ñaar fukki degré ak ñaar foofee ca Bakel ëllëg si alxamis bi comme ni ngeen ko gisee daanaka asamaan si du bëri ndiir dara jant ju fenk la ñuy xaarandi daanaka jant ji mooy gën a wane boppam ëllëg si biir réew mi ba tax na tàngoor si dinañ ko yëg si diwaan yi nekk si penku réew mi waaye si diwaan yi tam nekk si bët saarum réew mi ñeent fukki degré la ñuy xaarandi sa Ziguinchor Sédhiou ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi ca Kolda foofee ca Tambacounda ñeent fukki degré tam dinañ ko xaarandi sa Diourbel waaye ñeent fukki degré ak benn tamit dinañ ko xaarandi si gox yu bëri yu mel ni Kaffrine Bakel ak Kédougou bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si soow réew mi foofu tamit tàngoor si dina fa yegg si bu baax ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Louga fanweeri degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi ca Fatick fanweeri degré ak juróom-benn nañ ko xaarandi si lu ko dalee Thiès ñëw ba Mbour fanweeri degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi foofee ca Podor ca Ndar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar sa Ndakaaru daanaka du ko tax a tàng loole ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn mbokk yi si tënk jàpp leen xibaaru gànnax ñu ngi leen yëgal gànnax si nag dina tàmbali aljuma bu 6 heures jotee si ngoon wëy ba dibéer si guddi bu 11 heures jotee si la gànnax ji di commencé wàññeeku gànnax soosee nag comme du ma leen ko waxee buñ ko nattee mun na yegg ba 3 mètres te ñu ngi koy xaarandi daanaka si tefesu réew mi yëpp lu ko dalee Ndar Ndakaaru Petite Côte bi wàcc sax ba Ziguinchor ñu ngi ñaaxaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seen bopp ak seeni jumtukaay lii moo gënoon fa si xibaaru météo mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam.